ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi mbégte kontaante comme ni ñu ko defee saa su ne rek di leen toppal lépp luy làmb ak luy actualité avant pendant et après ku ne xam ne ne démb doxoon ci diggante Diop 2 ak Mor Kang Kang yemoon le 24 décembre 2024 ak Fallou Ndiaye encore une fois di ko féliciter moom Fallou Ndiaye ci bis bi nga xamante ne bii indil na ko amateurs yi indil na ko axlu làmb mu doxoon ci diggante Diop 2 ak Mor Kang Kang gis nañ combat bi ni mu jeexee nag ak ni mu demee début à la fin ki ñu toogal nag mooy suñu Mor bu Malika war a waxtaan ak moom combat Diop 2 Mor Kang Kang gis nañ mu tax ci répp nag saf ci sàpp ci biir làmb ji ci biir géew bi dañ koy nuyu Aliou bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi sëñ Mor maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar Thier maa ngi lay fay baax ginnaaw ba ma sant yàlla ju sante bi sant suma ñaari waajur sant suma yaakaar àddina ak alaaxira mi sëñ Babacar Si di ñaan yàlla yaa yokk leeram tax ci barkeem di ñuy waa Sénégal ñëpp nag di bal ak ñëpp di bal ak ñëpp di nuyu surtout waa Parcelles Assainies 1 ba 26 suñu ma carte déggoo inde 7 fi ma juddoo màggee yoroo fa ba yàlla dootee ma màqal Malika ñoo dëkk Malika di sant waa Malika yëpp Kër Massar Yëmbal Buun xam nga benn barak gis nañ dem taxawaay bu baax a baax kontaan nañ baax si ñëpp démb Diop 2 la woon ak Mor Kang Kang ñu gis làmb ji début à la fin nga tax ci répp saf ci sàpp combat bi ngeen ko jëlee wàccaay bi yàggoon na métti woon na wala waaw yàggoon na parce que combat boo préparé presque 6 mois xam nga coono la xaas da si dem énergie dem si xam nga lépp dem si mais xam nga ñuy santaat yàlla bu baax a baax a baax si combat bi ñu jeexee démb ndax démb ku xool Mor lu mu indi si stade bi ak Diop lu mu indi si stade bi nga xam ne macha allah yàlla moo xam lu ñu def tax tamit ma jël si initiative mooy lamb yi ba mu commencé ba tey kenn déggu ma wax si kenn déglu ma jindi si ma toog sama ruq nekk sama ruq ndax xar day weesu mbote te bu ko weesoo di mbëkkee dépassé naa léegi fu may dem say ëpp na presse wala ànd ak mbër di lagar xam nga cool di bari xam nga te damay toog sama ruq su ma war a def li may def bis lamb li ma dem def li ma war a def dem ñibbi moo tax dem ali lax suma si lamb yëpp moo tax dem ma def li ma war a def yëpp ànd ak Diop teg suma bakkan so combat bi du lax soon dafa bari du lax soon li la si combat bi daa bari woon trop xam nga ku gis démb ni ma ñëwee si lamb si ma jumul gën naa ko ñëwee si lamb démb ba fin ma dar Diop tax sirip moom confiance man wóolu ma tamit lool taxoon xam nga ñu gën a teg suñu bakkan si lamb yi ak li nekkoon si ginnaaw moom Mor Kang Kang li nekkoon si ginnaaw Mor Kang Kang ci ginnaaw Mor Kang Kang waaw maanaam ñi ko daa indi ko ñi ko doon jàppale waaw doon jàppale xam nga moom la sumay noonu la am sumay xarit xam nga ñu xam ni combat bi daal démb noonu la mënoon demee rek waaw noonu la mënoon demee ay combat Diop 2 sëñ bi da ci doon kii tuuti nii rek daaw ci fes à 100% mais dem lañ gis nga fes 100% wàcc ci géew bi bis bi moo toll noonu wala lan la waaw bis bi moo toll noonu démb waruñu woon ñàkk bis bi te dafa amoon ay li may wax rek lamb yëfu dëmb la dafa amoon ay détails yu bari yu xewoon si lamb yoon ñun mënuñu koo wax si biir lamb ji
ci biir géew bi wala avant lamb. ci biir géew bi ak avant lamb yëpp mu yoo xam ne muñu ko wax mais muñuñ ko gérer nañ suñu lamb li ñu bëggoon suñu mbër bëree na ko conseillé nañ ko dal na indi na fula indi fayda indi jom indi ngor mu demee ni mu demee parce que àdduna bi dañu woon bu arbitre lamb jeex ndax ñëpp dañu woon moo tax duma daan ko ah démb ku gis Mor Kankang lu mu indi si ay sëriñ ba mu dalee bëri bi musu ko indi ñëpp contre man tout contre man fu mujjee dara lamb dama ko def yàgg naa ko wax saa man du ma ragal du ma booy kenn du ma xale yi kenn du ma gone kenn man ma ñee ma samp barke Cheikh Tidiane du ma li may def dama ko mën dama ko wóolu xëccu laa wax dama ko mën muy bii ñuy def muy lamb cool nag mën naa bari ku ne di wax loo neex ku ne def loo neex mais ku ne xam kan mooy kan waaw da nga ne lamb ji li ci laxas woon moo bari li ci nekkoon moo bari ci ay détails lan la loolu ci ay xeex la wala ci ay jàppale beneen côté bi la wala lan la waaw si jàppale beneen côté bi la rek xam nga ñu bari daw wéeru su ginnaaw booy bi moom fu mu waxee ne jàpp ko sànni fa la dem gis moo indi xam ne mosu ko indi ñu bëggoon noyé booy mystiquement mais loolu muñu ko loolu ñooñu ay maara lañ wala ay promoteur lañ wala ay mbër lañ wala ay sëriñ lañ affaire moom ku ne am nga droit def lu neex ku ne xam nga sa bopp mais nag soo waxee nag suuxlu daa amoon peut-être lu am man gone moo may dëkk mais maga may daan gone moo may dëkk mais maga may daan tër ma yomb na loolu mais ren ma moo jafe waaw mais da nga ni Mor Kankang li ñu gis mu indi dem mosu ko indi mais tamit Diop de tamit gis nañ dem macha allah li nekk ci cumukaay bi waaw lamb ji moo tolloon foofu démb combat capital la woon combat teg jeexal la woon pour Diop de ak pour ñu ñëpp bakkan la doon laaj ñu teg suñu bakkan démb suñu ñaxoon fay si lamb ji kenn waxtu ko dañuy noyyi si côté bépp moo tax ñu am ful am fay def li ñu war a def saa man am na ñoom dañuy lamb mooy neex ni rek ñu may def mën wala ñu may yàpp kenn ku si am na fu ma jaara yow si ruq keneen ku ci ne daa am foo jaar woon ci ruq barke Cheikh Tidiane keneen comme ñan yenn maaraay yu nekkoon si ginnaaw Mor ñu si bari kenn ku am na fu ma jaara yow cool nag mën naa bari tey ku ne ngay wax lu neex mais man nit ñëw na sama kër 4 heures du matin nit ñëw na sama kër 6 heures du matin nit ñëw na sama kër heure bu ne kookal la maara la wala non déglu ma la xanaa man sëriñ ñëw na sama kër heure bu ne ma ko jox ay bagages maara la barke Seydina Mohamed waaw mi ngi si lamb ji kay dem ñëw na ci lamb ji wala waaw déglu ma la baña mi ngi ci biir géew bi dama ne man xale may dëkk mais ma nga may daan man taalibe Cheikh Tidiane laa man dama ko ñu xoxatal man da baaru sax di faray jël kamal bu wér di toog si der gars yi li ñu foog amul de lamb li ma si bëgg def laa si def li ci bëgg def nga ciy def barke Cheikh Tidiane man aw ma tànku ginnaaw man yàlla moom nag du ma tiit yàlla moom nag du ma tiit du ma am xel ñaar man dama am mental kenn mu laa déstabiliser non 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 mais démb ndax amoo leen mbetteel ci làmb ji lim jeexee ñun lu wér te wóor mooy xam ne bu ñuy ñëw ak bu ñuy njëb ak lu mu xew du daanu ak lu mën a xew ngeewam du laal suuf non loolu moom leer nañu moom loolu leen préparé woon la avant waaw man du ma dem si làmb ju ma leerul ba may dem leeroon na ma ni ngeen mu jub daal suuf mais leer na li kon du am ndam non ndam la moom yaakaaroon na ko bu baax a baax yaakaaroon ngeen ndam arbitre bi moo juum arbitre moo juum mais waaw nu mu juumee nan la ñaari mbëri xeexee ba génn saako ñu ngi avertir Diop Baye Mor est-ce que Diop nekkul moo njëkk a génn déedéet Diop da koo dóor ba Mor génn saako yi mu duggaat dem ardo wala nan ngay demee ardo ba pare ñëw ñu la avertir ko yóbbu ardo noo ko mën a avertir ah ku dem ardo ñëw nga avertir arbitre tamit benn instant ay nit lan danañ ko nangu dañuy juum ku lu juum amul mais démb Diop ñu mu bëree suñu xol sedd na si bëri na si jom bëri na si fula bëri na si ngor bëri na si ngar mi mention spéciale li ñu koy ñaan mooy yàlla may ko guddi fan yàlla sàmm ko yàlla aar ko ba Pikine Malika benn barak yëmbal li ñu bëgg si moom Kër Massar muy roi des arènes yàlla def ko ko tam na si yaakaar si moom ak lu ñu bu rafet ba gis démb sa diggante ak Ousseynou Tine borom Réfane ngeen amoon benn confrontation si biir géew bi ñaar yaag moom lan la ba mbëkk dafa am lan la non kooku xaw ma ko Cheikh maa moom wax xam nga gars yi moo naqari Mor mooy déranger dinañ dee kooku su ma dinañ dee kooku su ma jumul gàtt def na si lamb 20 ans tin mbër bu ne ko gis muy àndal man lamb su ma safee 3 ans 4 ans ci la yam yàlla teral na ma si côté bépp mais nag li muy def mën na ko de tin su du ngeen mbër ma ngeen mbër mu daan ma man tin moom maa ko defee yaa ngi koy defee de waaw man maa ko defee tin du ngeen ba mbër barki yeneen yàlla moo xam ne du ngeen mbër ma ngeen mbër mu daan ma moom tin mais démb yaa ngi moom loolu na wax na ci ay kàddu ba mbëkk am foofu waaw loolu la affaire lamb la biir jiw la am na lu ma wax man jëloon naa ko lu mu wax moom da koo ñàkk lu fay def man ma jëloo ko lu ko gën a pire moo tax xolam jug moom moo mer de da ngaa saaga waaw moom moo mer de waaw moom moo mer génn jéew bi lu mu doon def sa eggul man li mu doon def naa ko ba jël naa sama temps def ko génn ñoom mu ñu maa déstabiliser ñoom mu ñu maa déstabiliser dafa bëggoon ñëw
mais gémmiñ soo waxul dëgg wax ay feeñ moom moo ma tooñ moo jógee ba si place am fu mu ne ñooy fekk sama ba fi ma ne na nga xool image yi di wax ay waxam foog na ne nag moom bu may wax man dama naan tekk man du ma doomu kenn du ma booy kenn soo bëggee doom wala booy da ngay jël sa doom da ngay sa golo def ko sa booy du ma booy kenn ñoom du ma sax seen mbàppandoo man ay sunguf ak ay reñ yi daanu ma yëngalu ma sax. kon bëggoon na la déstabiliser jaxase la parce que pour say bagages jaxasoo. man taal la kenn mënu ma déstabiliser. moom moo mer gën jéebi wala déglu ma lax man ba day gën ma jéebi de. moom moo énervé gën jéebi man li ma bëgg damaa jël sama temps def ko ba mu pare ma génn. après dégg naa xam ne ay dem ko wax lu ñaaw ak lu ne muy wër di wax loolu affaire am la moom la concerné mais moom suñu bëkkandoo si mbedd maa moom du ma bëgg de. barki salaatul faatiha ñoo ne maa ngi gën a nekk bandi fop ëpp leen fit ëpp leen sañ-sañ ëpp leen lépp. mais teen ceddo la de fekk naa ko ba këram reefan mais ceddo la de. boo koy wax ceddo man la ah yow nee nga laam moom dem yëpp demul. tin lan la def si laam lu ma def si laam lan la def si laam lu ma def si laam ban mbër la ngem bu ma ngemul man ban mbër la tin ngem boo xam ne man ngem ma ko lan la am lu ma amul man lan la ma mën a jaay xam affaire dañuy jaante yar rek ñu defar respect lam benn temps la mu jeex. mais lan la sëñ Mor lan la day déranger wala lan la. waaw loolu mooy géej gi am na ndox. preuve bi ngay def moo leen dul neex wala. yaa ilaaha illallaah man maay xorom si cin li ma bokkul du neex. sëñ Mor mooy xorom ci cin. waaw lu mu duggul du neex. waaw mais man tey soo demee ñu ne yaay ñaal Ada Fass ñaal ñaa bu ndaw ñaal Diop 2 ñaal Mourlo loolu képp doy na palmarès. mbëri bu nee 100 pour cent 95 pour cent yëpp ñaan naa leen. yaa leen di ñaanal. takkal naa ngeem. loolu doy na way. te nee nga am na ñuy ñëw si yow 4 heures du matin di jël. waaw dégg nga lu ma la xanaa saa waay. waaw làmb coolee bari rek mais ku ne xam ne ko la mën. man sat naa yàlla bu baax si làmb saa yu ma ñëwee yàlla defal ma sutura man benn làmb sam gàcc si làmb bu nit ñi naan muy ñaabu na bu ñu daan ba ñëpp gis ko. bu ñu ñaabu na kan laa lan mës a gis man Mor ma ñaan la wàcc si biir jéew ñu duma ko daan ko. xam nga vidéo yaa ngi fi. internet du fen nañ jëlee vidéo boobu boo xam ne mës na gis man sëñ Mor maa nag mbër dugal moom ba si biir jéew ñu duma ko daan ko su weesoo ñaabu na ñu ko génnee. Sénégal nag benn instant wax fi du neex parce que bëri ay naafeq man ku mu neex nga gisee woon ni mu la neexee mais man xam naa may kan respecté naa sama bopp am naa fula am naa fayda kenn du ma dab naa ma sa bët bi suufa nga si kuy wax nag baat gi naan amul problème. ginnaaw loolu ëllëgu Diop 2 fan la jëm. mën na bëre ku ne lamb ubbeeku na xaye la Diop nekkatul mbëru 20 millions nekkatul mbëru 30 millions nekkatul mbëru 50 millions loolu wax la nag Diop nekkatul mbëru 20 millions nekkatul mbëru 30 millions nekkatul mbëru 40 millions nekkatul mbëru 50 millions loolu foofu mu leer si ba promoteur yi. kon nag ku ko bëgg a tëkkati dégg il faut nga am xaalis bu bëree bëri. Modou Lo booy bëri si la nu stade mel. waaw fees gisee fermé. si de Diop 2 booy bëri mën ko nga dem nu stade mel. non gisee fermé fees dell. si de ñaan lañ ko fay si comment plus de 100 millions. Modou Lo ñaan lañ ko fay plus de 100 millions. ku ñu fay 70 millions wala 80 millions dootu ñu bëreel kenn. dootu leen bëri. yàlla xam na ko dootu leen bëri ay 30 millions 35 millions. kan mooy bëree 30 millions. 35 millions non dootu ñu morom loolu. amatul xalaatuñu ko sax. ñaata jëm kaw. 70 jëm kaw. jëm kaw ku ko amatul jëlatul ngay contact di Diop. parce que Cheikhou Tidiane boo déggee Diop bëri na jàppal nga fay ko 70 millions. 70 millions. yàlla xam na ko. adversaire yi kan ak kan la. guy gi noonu may sens. ah non attends yow non guy gi moom xaritam la magam la ndax guy gi sax moom laa jël léegi mais nee non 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 wax nga dëgg damaa jub guy gi moom ni ko baax la dégg nañ ko avant combat bi ko jàppale mu seede si moom du rafet duñ bëre guy gi loolu c'est normal Zos nañu may sens Zos ñaan ñu ko sax sens ndax instant lam da ko fay bàyyi doona war a bëre par force Zos ak Mor Kankan waaw no ak Diop 2 waaw combat la wala ñu xaar Liss Ndiago Lac Rose Liss Ndiago waaw mais Liss Ndiago sax moom digganteem ak Ada Fass loolu daanaka taxaw na. non combat boobu moom gars yi ñoo wax rek du am. loolu bu gars yi sonn seen bopp. dégg nga ma la des moom. dama ne la combat boobu du am. Liss Ndiago ak Ada Fass du am. du ñu bëree. foo ko teg. ba boobu ban egg si. da lekk avance. signé ay contrat. fii Sénégal lépp am na fi. gars yi coow digganteem ak Mbaye Gouy Gui ànd nga ci wala. kan la. Diop de. waaw. Diop amul mbër bu ñu koy dawal fi mu ne nii. xaye la. am na fula bi am na fayda bi am na doye bi. du kat biir Bawol encore. bañ a. bool génne guñ fa. bool génne guñ fa. génne ko leen Bawol déedéet. am na solo kontaan naa ci yow looy tàggatoo. di santaan ñëpp. di baral ak ñëpp. di bal ak ñëpp. di jégul ñëpp tamit. ñuy wax làmb daal. ci weesoo wees na. sport la boo xam ne xam sport bu doy waar la quoi. ñëwuñu si làmb pour wut ay ennemis wala pour wut ay noonu. dañuy ñëw si làmb pour kaf pour foo ak ree
mais saa yu ñu ngëmee mbër ñëw dina indi benn xar kanam wane fula wane fayda wane jom wane ngar mi ba yàlla defal ñu sutura ñu génn stade bi su fekkee wax nañ kenn moo xam supporter wala dirigeant la wala ku mënti doon si staff Mor maa ngi lay jégalu làmb la woon rek. yaa ngi nag da ngeen doon làmb rek mais bu jeexee jeex. non làmb la woon rek amul problème su fekkee maanaam wax bi mu ko wax da ko déranger woon wala saa yi bi mu ko sax da ko déranger woon bal naa ko àq moom na ma bal àq moom lu ma wax déranger na ma muñ naa ko sama xol man li mu ko wax moom déranger na ko muñ ko muñ si xolam bal naa ko àq man si xol bi seen guy moom na ma bal àq te xam ne sport la amul solo nit ñëpp ñoo far benn moment la rek ndax mos nañu fekkante benn lu dee mos nañu fekkante benn kër mbër ñu bokk ñaan mbër boobu noonu muy ndigal te boobu seqoon nañ jàmm ka foore démb indi na mbër may ni sa mbër warul tax mu ñaaw quoi pour man ñu ñëpp ñoo far ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax man indi naa mbër saatuwaa indi mbër ñu fekkal si jéew kotante ba mu laa su démb fekkal si jéew dina kotante parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw amul solo quoi xam nga lamb la woon jeex na Diop ñu ngi koy ñaanal li des si carrière yëpp yàlla dafa ko ndam yàlla sam ko la aar ko di wax supporter Diop yi mention spéciale kontaan nañ si ñëpp jàmm ci yéen merci Aliou kon mbégte la kontaan dégg nga ki nga xam te mooy sëñ Mor bu Malika kàddu yi nga xam te yëkkati na ko ci combat Diop 2 ak Mor Kang Kang ni ñu ko préparé ni ñu ko taxawoo ni ñu ko dooleel ba li ci xew-xew ci dégg nga nag indi na ay leeral ci digganteem ak Ousseynou Tine ci yëngu-yëngu bi nga xam te amoon na ci biir géew mais loolu lépp nag biir làmb la parce que biir géewu làmb moom lu ne moo ci xew lu ne moo ci am mais bu jeexee rek jeex na dégg nga tamit nee na diggante Diop 2 ak ki nga xam te mooy Zos combat du ko dàq waaye diggante Diop 2 ak ki nga xam te mooy Mbaye Gouy Gui tamit combat du ko dàq waaye tamit def na beneen lancé ci promoteurs yi nee na képp kuy tëgg Mor Diop 2 te amoo 70 millions jëm kaw bul egsi bul waxaale doo ko amati kon loo ci mën dégg daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne nii moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal